képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. cey allahu akbar sàcc ci ay almer sàcc ci margo cey waa jële xew-xew bu doy waar mi ngi nii am ci margo bi nekk ci Touba ci penku jumaa ji àllarba 9 février 2022 ay bokk ngi nii jóge Dakar indi fi koo xam ni dafa wàcc ab liggéey ñu indi ko war ko dugal ci margo bi ndekete am na ñoo xam ni dañuy wër rek ci oto yi nga xam ne ñoo indi néew yi xam nañ ni ñooñu duñ ànd ak seen sago gis nga kii sax ubbi na oto bi waaye tëjut porte bi ngir mu profité ci xool lu nekk ci seen bagage yi mu sàcc ko ab sàcc gi nii bii wax nañ ni mooy ñaareel yoon mu koy def ci margo bi te am na caméra de surveillance te xamu ko xool leen waa ji mi ngi noonu di ñëw boo ko gisee ku yiw la nga jàpp ni lu baax la wala ci ñi indi néew bi ci la bokk. opéré na oto bi gis na mi ngi xool ba xam am na ñu fi nekk wala déet ndax fi ne mi ngi jàkkaarloog oto bi nii ngay seen léegi mu xool na ci biir gannaaw bu ma xoolee nag gis na dara léegi xamagul lu mu doon mais mi ngi vérifié ba xam am na ñu fi nekk am déet xool ko bu baax wër na oto bi gauche ak droite xool biir margo bi gisul kenn mu dëppaat léegi nag war a mën a xool ci biir oto bi ba xam dëgg-dëgg lan moo fi nekk. gis nga fii muy yére nag fi la gisee saak boo xam ni am na carte d'identité am na passeport waaye am na téeméeri junni bi ñu ko gisee nag dafa tiit dafa këf saak bi xool ko tuuti këf na saak bi day daal daw xool ko ay xel lay daw génn foofu. yow mi seetaan te xam dara ci xar kanamu sàcc bii nga xam ne yóbbu na téeméeri junni yi jàmbur wooteel ci numéro téléphone bii ci baar bi ñu def ay pexe ba jàpp ko danañu ko jébbal brigade de recherche ngir ñoom ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu sàcc bi nag bu bëggee mucc na woote delloo xaalis bi ñu jéggal ko. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.